mo tambalé jangalé ba am ci nak ñu né day taxawal mom dal nit dal man na modou ba am teranga ñu né jaaduna man nay munisé ba am teranga ñu né jaaduna man nay teug ba am teranga ñu né jaaduna waye buy jangalé ba tambalé am teranga ñu day taxawal jëngël mu li ko ma ci gis nak mom dal bari ñu la jappé waji nga sol tayay ju toj yor ma la ki su tiene tok ci debu xar ñu ne waji ak xawa deer nga na waji yi ngay daj bolé ca da nga yaaka jéxal ak ñu pour mëri yi nga wara muñ rek amna yo xam man na do flop jangale kat mom dal su gëna gëy yegg ci kër ga ba daanu jaaduna way yegg ci kër daara ji ba daanu jëdu tay nga nekk boko nek ci bugul ci bureau ci keur bayam ba faatu jaaduna way bu ci bureau ci dara ji faap tay nga def police rek boko nek bu ko yaayam don duma far gañ ko mu tag jaaduna way yow seigne dara boko duma far jom gañ ko denk jeedul tay nga def wax xala seigne dara dañ doy nit waji way door ci dara ga ba gañ moy seigne dara bi door ci waji may door ci keur ga ba gañ moy seigne dara bi door ci dara ga ba gañ gone gay ci bureau ci dara ga moy gone gay ko gis ci bureau ci keur ga moy gone gay ci bureau ci dara ji la koy dal ci kër ga xana kër ci dara yi dooro kër yan bi gis na trop yan bi met na lol nga boole ci rek di jangal ño xam xamu li nga nek deg nañ fi lo xam mo gëna yëmal wa jo xam ni ngi jangal doomu musta ja fi dal jangal ko ba mokal ñeñu ay dal ni doomu mo yëgo mu koy wër mo ko ci dara nga gën la deg dal ni doomu lu lu ñu ñaw na top jangal sa doom ba mokal musu fa ja sa dal ni doomu reew nga di ko wër lu ci dara ci ta bu lu ko ñaw gis mo tek sama jéxale bi bokk na ci nga dañ xam ak seigne dara mom moy wax mo gis nga boy jangal mom dal bu jamm yi am do gis ken bu jamm yi am do gis ken waye bo doon duma ba gañ am dere jugen su egge mo kondam nek mom ki da dafa dag da wara dag ci bop la wara def xana ko kuy liggey ke moy def sax ha fi de dafa dag mom dal bu jamm yi am duma gis sa bu la gis rek fi na am yoyu ngay muñ da ngay jang ko tek mom deg nañ ci ko xane lam def mom manaw lañ ko def manako doflo jangal ko ne bam tolli ci mokal ay ko lay bari bañ tolli ci mokal mu tass dara jina mu tuma xay yu bu ko ne ñu liggey li mu tacc ay ko ne bañ wara mokal alquran mu tass dara mu manaw doflo bi jangale kat yoyu moy yi nga wara muñ ci bi way nak bis bo muñe da la ko ngir ma yalla la lay xaar sa borom dana la fatlo cion yo masaga yalla neena innal muttaqina fi jannatin wa uyun yalla ci yalla bol kon lolu doyna sekk ak yobbe seigne allah mu def yeen gone yi jigen yi yeen gone yi gor yi yeenay doni pa yeenay doni mer bala ngeena doono pa wala ngeen doon ni mer fa ngeen wara jaar leen gis nga bu leen jangale ba leen mokal li ngeen wara mokal xam li ngeen wara xam jang sa andi waji ba mok nga jang sa xam xam bi ba xam door ni lim samp sa keur yor sa njabot jubanti sa njabot dara yomb ndax loy wax dom jo bëgg jangalo mu wacc yoon lo koy wax dom jangil ba ma ca tolle dama jang sa andi waji ba mok ta dom day nawlo bayam ku bayam jaar lay jam way gis bu lu andi ci dara ngay fakk rek dila jangal do mokal bin do mokal rahas do nak mokal wet do tari nafar yow dal day bayyi lul rek di fakk rek tan par la bayyi nak moyengal la xamu dara ngay le ling do am ponkal ta xamu dara samp sa keur nak dirum njabot ñu lag baña jang lolen wax do lo kana do fa nekum ko nala jeugum mo sama ali waji boy dama bëgg jang seul boy daane mo dina jeugum mo seul ñu duñ jang seul kon yeen ñi xam leen na loola gi ñew da ngeen di doori mat sant ko kon li ngeen wara jang leen ta gis nga li doon jig mag ñi bi ci jig gone yi mag ñi nit daana ñak xam dara ñu sutural waye gone yi luñu gëna xamal la da ngay nekk ci society bi kenn ko la boole ci dara da xamoo dara ñaar rek fay nek nga doonum ponkal fonki ba tekki ku wax ayo nga xex wala nga rew do la ñu lay duma rek nga xamoo dara tekki
lolou ko fi dal fexé ba bok aba ngir bi ku jëngul do yang leen seen elway ji ba mok jarab su démé bay ndaw ci bëntir mu jup diwé su dé mag ba am katan bala jup nga dam mako xalel su démé bay ndaw ci bëntir tawal ku jup saxal ko ci ay teggel ak ab yar mu magé xala lolou doyo déggu leen ko bu baaxa baax yene do di wali yene do di borom xam xam yene do di tané fi yalla yene bok ci baax ni yene yene ci rew mi yene nek kilifa ëlëk su fekke jaar ngeen yoon way yene do di bandi yene do di sacc yene do di agressé yene do di ko bari lu xoor su fekke jaar ngeen yoon loolu yakara bok yene ci bindi ala ci yene ñi dañ leen di faral di wax naan jangum jigeen lu mu jullé doyna ci té ko la ko waxati ko ne lañ ko ko waxat ne njangum jigeen lu mu julle do ne ko ko waxat ne ko fa lañ ko wax ne ko fa lañ ko bind rek daran tocc bo ne ko fa lañ ko bind mu ne tocc bind ngi ko fenn kuy jang jigeen la wara gëna ñak gëna jang jigeen lepp la wara jang ndax lu ko waral al umm madrasatu ida a'dabtaha a'dabta sha'ban tayyiban a'raq gis nga jigéen boko defé bam bax defuro genn nit mi ak société lu mu def té ñaari jigéen nga ni ñoo xamné dakk na jangum jigéen lu mu jullé dara kenn ki moy Aisha ula umul mu'minin bi sara sayyidina muhammad Aisha thaniya umul muridin imam astawal bakki ñaari Aisha dakk na jangum jigéen lu mu jullé dara ci ndax kenn ku ci nga yoron dara di jang kon jigéen yépp nga wara jang tay tam nak dégg nañ ci lo xamné yalla umpu jigen dum dara ko amna jigen joxan sey nak diw ba diw faap bam koy muru lañ koy doga jangal muy jappé khalas xam ngeen li bax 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 sey ak nit ba nit ka dé bam koy muru lañ koy doga jangal muy jappé khalas xam nga ko xamul muy jappé xamul muy sa ko set sobe rek la and ak nit ci bam faap ni defu ñan huwa deug moy lool lako fi jax daara yaangi di sam lepp lu ñu jang jangal la nga wara jang xamal la nga wara xam dara nga doon nak tay itam nak sampu keur ta xamoo dara man bu yagul la doga degi la doga xamne nekk bari nañu sampu keur ta mo ko lu sopp ba def par ñu sampu keur ta mo ko lu sopp fatiha nit ko xamul tous tak ko xamul tous jur bom yu xamul tous muy keur yu xamul tous amna soxna si ñew di ko laaj lu mu ko laaj ba garage mo do ko nañ dem ci bay diw ya ñak bok ñaari bal ñat soxna ene dimbali ñu tane wuñu mo ne tane wuñu dumuy deug lu gëna sox gisuko tane wuñu dumuy deug lu gëna sox gisuko kon jigen ni jang leen li ngeen wara jang lepp tay tax society bi ñu nek gis nga jigen du ci jang da fay gérer bopam ndax goor ñi képp ku ñu yor so bëggé sa digënté ñom gëna dëgër da ngay man sa bop ku deful ci yow nga def ci yow nga def sa bop koku daf lay may nga jàng ba xam la nga am yor sa liggéey gérer sa njaboot ku deful ci yow nga def sa bop kon jàng def leen ko bu tax dox seen digënté ñang so ko deful abay reub du la bal mu dess nak yeen wajuri ma ngi jéxam yeen wajuri diw len bax woné jël len sen walu jangale ke di jël len sen walu yeen wajuri diw len jël sen walu nak gis nga kep kuy waji muy wajuru goor di wajuru jigen ya jur dom ji nak dom ji ya ku jur yow lañ koy lacc kanam yalla kep ku jur dom ya wara jangale ya wara ya bis bo jengulu sa dom yero ko dang ko layal mom ci kanam yalla ta layo fi ci aduna dong dang tek tibne lek wa naka mo yowal xiyam nak yalla yalla musal ci la yobul ci fofu te yalla kat kenn mu ta rafalu ëlëk ki mo mané sa fi rafalu mo waye rafalu mo amu yow amu yow xam rafalu kenn mu ta musa ka waana ba rafalu yowal xiyam mom kenn ko le lam jëfoon do nga lay jox te kenn ko ci ne ci ñun ñi yalla nga ko takkal ñaari malaika yu koy gardé limu def lepp dara du ci rëcc ci xam xam yalla ëllëgë ñu ne ko mbëccël jàngal sa tërëb mi ngi nii wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا كبير بير جار الله كوم بو كبير بير جار الله لو يوبال النار نانك دك كار ندخ نار نيب فا جار يومي واجو داغا تيوك سا دون جي سي كانم يالله كلكم راء وكلكم مسؤول عن رعيته كان برج kon mako fi jar fabal sa doom ñu bu ci dara ñu jang wajur mu ne mo wara jangal mo wara yar ñepp mënu ñu jangalé ñepp mënu ñu yar ñeriñul dalé ci mutalami tew koñ bi ci bisal la ci jox képp ku fi nek wajur wara jangalé wara yar te mëno jangalé mëno yar daray sey mutula ji wax na la yow mi yor sa doom ci war ko jangal war ko yar te mëno ko andil ma ci dara ji la waron sa doom ma def kon képp bu mënta jangal mëno yar fabal yow bu ci dara ja dara ya jangal la yaral la sa jann wacc té njabot gi lég lég njabot ñu bëgg ci dara ngén tolé woko nekk ci dafa sa digënté ak mom la ca war bam doon mag tax biñ doolé goné mom xajna joy yami def ci dara war nga ko mëna muy waye mu doon mag jër fa mëra jaar police ñew diko japp sa kër ngay joy ci digg bëcëk gi ta fekk na bo bokku mu ñu ci ma bam doolé goné man naam du doon mag dila joy kon bari wala koy joy lo wajurum taw ñu nga bañ ci bañ defal lu yalla ñu ci yalla musal ta nit ñi mom ku doom ku bax rañu jur la so juré sa doom ji yar ko jangal ko fam wara jaar mu jaar ba do ko jur yow dom ñepp ko jur nit ñi ñu musé mo ne ku bax rañu jur la bo déggé ñu nak nit man ñu musé ba jaar ay suñu doom ci ko defal mo ne ko déggé ñu suñu doom ji rek ku bax la waye ku bon sa doom yaay rek doomi diw ji mom boko déggé jëg doomi diw boko déggé jëg waye ku bax rañu ñu la xaru ci nit ñi musé ba jaar li ci mujj nak moy soppé alquran message bi ñu leen di jox moy jamono ji ñu toll képp ku nekk soppé alquran japp nga fu deugar képp ku nekk soppé jangalé kat alquran japp nga fu deugar ndax lu koy waral yow xam nga né nit bu faato da fay soxla ku ko ñaanal xolal yow ku doon topato gone yi ci dara ji di leen taxaw sa kemt lay katam di jappalé seen dara yi sa kemt lay katam ba fay faa ñu ñu wax gone yi ne leen seen mbokum seen dara ma kat seen mbokum seen yaay je len doon jappale ak seen baay da len japp mo fi joge woné yi wet ñaanal ko ñaan gogu da fa fekk ci bi bambe bakkar bu ma sa def fitna jum na ron dug su ko goné yi ñaané ni yalla ko yalla mussal su ngor mëna ko genné ci fitna jojé kon jappale goné yi sa kemt lay katan la nga am nga jox len ko ndax loolu mëna la andil mbiram ci kanam sa borom subhanahu wa ta'ala tay tam gis nañ fi wax ma lañ jarñu aduna jarñu alakhir way jarñu aduna gis nañ ndax deg nañ ci ci jëlën gi ko xamne da ñew mébilel ko sama xal ko da di koy mébilel na bor bi ne ko da xam nga mu ne ko dédé mu ne ko may ci nga nekkon yaay daaram ci dara kon waxuma la ndariñu ëllë jëmal xam way fi aduna dong ndax ko ne ñoy doy ko ne wala yi ñoy dañ ko maksal mi bam tollu ci ko ne man na jaar na ci dara señ dara da ko doon jangal doon prisa du ko fatte lool aduna ci sala nga xaar nak joge fi gona ye nek barsak dafa yag barsak dafa yag ñu faatu won jawone ci mo aduna ba fi ñu tollu ñi ngi tok di xaar dañuy tok di xaar rek wa min waraihim barzakhun ila yawm yub'athun dañuy teddi xaar rek comme dañuy teddi xaar nak loolu fay fekk baam te bokkam te la lay fekk wala yi nek ci daara di la ñaanal ngeeramal yalla mu lay fekk fami teb kon mbokk yi message baangi non su fekkee ne nak li ma doon wax daa gudd ba ni nga mën a wax la ma ne waaji li nga wax daa sax bi la naqari bu mën ma ko jox lii la fi wax bu boo demee bay nekk li neex ba mu ñëwee ba nuyoo ba ko toog ba nuyoo ba nopp jog na taxaw sàkk ci mbooloo mi ñu diglu ba ñu ko digloo ba mu nuyu leen ba nopp foog nee na nga xam ne ñoo nekk te doon baas ba ñeent lañu jàngale kat jàngalu kat gone koy jàng ak wajur jàngale kat nee na ko na muñ ndax day roy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam wala gi nee na ko na muñ ndax abe nit mi ngi koy xaar te day sant kër wajur nee na ko na taxaw ci la mu war a taxaw ndax dana la yow moom ci kanam yàlla bu ci taxaw ci soppee daara nee ko na nga taxaw ci la war a taxaw ndax dana la jura njëriñu aduna dana la jura njëriñu alaxira lii la wax ñu xaykat bi assalaamaaleykum wa rahmatullah